salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna man la Elisa Marie Audrey Diatta ñu gën ma xamee ci le nom de Di Freezy donc tey dama defoon vidéo bi pour di leen baalu ak ci tenue bi nga xamante ni moom laa soloon ci fête de la musique sur la RTS rafetlu wu ma ko sama entourage rafetlu wuñu ko donc tey Mame Mactar daf ma wóoloo woon bu ONG Jamra ma dem këram mu waxtaan ak man xelal ma dalal ma conseiller ma mu nekk nit ku baax ma def vidéo bi nag di ñaan kilifa diine yi ak association yi ak képp kuy mag ak ndaw gis affaire yére bi maa ngi lay jéggalu bu baax a baax parce que xale laa dama topp sama bakkan ne maa ngi ci sama nekkoon ci sama muut foog ni loolu la donc maa ngi leen di jéggalu bu baax j'ai même pas les mots parce que sama xol fees na parce que ku nekk woon na ma wax vraiment di leen jéggalu bu baax di leen wax ni nag hip hop nekkul loo xamante ni lu yaakaate la hip hop ça éduque donc du sama image boobu noonu mooy wane image bu bon wala di yàq hip hop le hip hop ça éduque di leen promettre ni loolu dootul amati te à partir d'aujourd'hui lépp luy xeetu lu bon yére bu bon wala bu xamante ni kilifa yi rafetlu wuñu ko man maa ko xotti tey jii nii di leen wax ni fii la lépp yam ñu ñaanal ma parce que xel matul te xale laa dama topp sama bakkan nekk foog ni lim ci li ma nekk loolu mooy dox donc maa ngi leen di jéggalu di leen jéggalu di jéggalu Chahine di jéggalu directeur RTS parce que image bi foofu ñaawal naa ko saltel naa ko te dégg nañ lu nekk surtout Chahine maa ngi leen di jéggalu bu baax donc le hip hop xam ça éduque nekkul loo xamante day yàqe à partir d'aujourd'hui di ngeen gis beneen Di Freezy di leen wax ngeen ñaanal ma man seen doom seen xarit merci beaucoup.